asalaamaaleykum auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi sant képp kuy sénégalais jël sama nuyoo nag ñi nga xam ñooy kilifa diine yi nekk ci réew mi nga xam ni Sénégal jàmm ji fi am ñoom la ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñaan na fi Alaaji Malick ñaan na fi Bu Kunta Njaasaan ñaan na fi Baye Ñas képp kuy kilifa diine rek ñaan nga ci réew mi ba tax na tey jàmm ji ñuy dund ak sunu nekkin tey mu nekk lu tawféexe ni comme d'habitude rek di xool lépp loo xam ne rek luy amal njëriñ les sénégalais la ñu andil leen ko tegal leen ko incha allah bu neexee yàlla ma dégg ñu ne c'est bien beau hein donc l'environnement c'est bien beau vraiment j'ai été heureux donc content trop ba ma gisee corniche bi ñu defar ko ba mu nice mais on a investi 25 milliards d'après li ñu wax. mais nag am na loo xam ne nag des na ci fee ci jaxaay hôpital bi nga xam ni 1 milliard 300 millions moo tee mu pare ça fait 11 mois. maanaam ni ñu ko bàyyi woon 2012 ba tey état bi ngeen di gis nii amul dara lenn lu ci yokkaat amut. donc bu ñu demee ba defar corniche à 25 milliards donc li gën ndax nit mënul dund te amul santé donc kon nañ ci jàpp rek di ko interpeller le gouvernement pour ñu jàpp ci hôpital Jaxaay bi 1 million 300 millions 1 milliard 300 millions yi nga xam ne moo tee mu pare donc ñu def finition yi ndax askan bi mën ko jëriñoo. MEF7 TV. dafa am nag benn woy boo xam ni xam nga àdduna moom le temporel la ak le spirituel donc ñaar yi benn mënul dem bàyyi sa morom mais d'habitude musique yi may faral di déglu donc ay musique thématique la sociale bu amul du ma ko déglu mais par hasard rek ma toog chez un ami muy déglu benn son bi nag ça m'a touché quoi xaw ma les paroles quoi xam nga dernière fois def naa benn vidéo boo xam ni mu ngi doon wax ci affaire woykat sénégalais yi les jeunes artistes là woyatuñu tem seen woy yëpp mbëggeel la mais kii woyam dafa ma frappé parce que dafa nekk loo xam ne dañ koy dund dañ ne woy bu diglewul yeetewul ay naxaate la donc moo tax ma ne tey il fait partie des plus grands chanteurs il fait partie du rang des anciens fa laa ko classé léegi quoi parce que texte bi dafa am solo macha allah. li gën a am solo mooy paroles yi déglu leen. yaa ngi may xas di wax ci man te man tàllu ma la maa ngi si leneen nekk ci yeneen tàllu ma la te nga dund aljana ni man te xam ni taal bu yàlla taal ay wax du ko fay la plupart ki ngay ñaane amul sa jox taal bu yàlla taal képp lu ci dara xam nga Sénégal li ñu gën a tareel mooy kiñaan soxor maanaam fekk ku nit ku nekk ci yoonam tegu ci raay di doxam ak nit ñëw fee rek maanaam ne ko noonu dafa amee dafa jaar bette la ginnaaw rek gàllankoor donc moo tax parfois dama naan am na les richards américains là les nasaraan si seeni borom yu barke no dama leen ñëwee parce que xamuñu luy sëriñ xamuñu luy xarfa fuufa ñu bàyyi son bi kon ne maa ngi si leneen nekk ci yeneen temps amul foo toog ñëpp jéppi man ndax say seede yu toog ci man loolu nag moom mooy jaxase ñu bëri foo toog nekkee nit ki di wax ci moom lu bon doo wax mukk ci moom lu baax di ko seede yu bon ba nit ñi di ko jéppi mooy li sa waay way lu am solo donc bàyyi leen di yàq der di wax lu bon ci nit waaw ndax jamono ji moom gisoo kenn ku am diplôme dëkkee ci lu bon am diplôme du baax di amul dëkkee ci lu bon dem ba màgget baa nga nekk mag
nekk ci jàmm loolu amul fenn. soxor bu metti bi moo la teg sa coono ji lu ma wàcci nga sul renforcer sa énergie dina yàgg dina neex mënuma tere doxa macha allah non woyam bi dama ko déglu ma déglu texte bi déglu contenu bi déglu maanaam kaddu yi non dafa am solo quoi donc fi nag la ñuy xaar woykat yi quoi sérieusement nag fii la ñuy xaar woykat yi parce que woy liñ ci wax rek dafa war di yeete baa muy diglee waaw li ma wax la dernière fois rek sama benn vidéo te ma bëgg nag sénégalais yi ñu abonné ci Mef7 TV ndax lii ñëw mooy dàq dafa guma dara donc damay soog daanaka mun naa ni maa ngi soog commencé sama liggéey donc ma bëggoon rek ngeen abonné ci chaîne bi partager les vidéos le maximum tey liker les vidéos surtout les commentaires ndax ñun Sénégal rek moo ñu ñor on est amoureux du Sénégal on est amoureux de l'Afrique moo tax chaque fois on fait le maximum pour la jeunesse sénégalaise pour rek ñu mën a gis njariñ maanaam ci liggéey bi nga xam ne ñuy liggéey kilifa yi nga xam ne ñooy suñu kilifa suñuy waajur ñu gis njariñ li nga xam ni moom la chaîne bi di jariñ askan bi ak ndaw ñi léegi nag Mansour Diop dafa am wax bu ñu wax Mansour Diop wax ju am solo donc ñu bàyyi ko déglu ko ñëwaat. gis nga dëgg kenn du ko suul gis nga boo xamte ci séntu weer bu amee ña nekk ci pénc ma di séntu dañoo naa fekk ku nekk sa waxtu ba fa taxawee di nga séntu weer dëgg ji aajuwul jeexal heure bi daaw kan moo la waxoon di nga toogaat ba avril 2022 te Adji Sarr amul doom. ba léegi waxaguma ko ki nga xamante ne moo ëmbal. est-ce que ba léegi waxaguma ki mu ëmbal waaw mais ëmb bi nag moom kañ lay doon kañ la doom bi di juddu boobu ba léegi sénégalais ñoo ngi xaar de waaw gisaguñu doom yaakaar naa ni gars yi ngénte loolu war na mën a rëy de waaw ngénte loolu moom yaakaar naa nag yi moom du jógee Sénégal moom ak xar yi nga xam ne moom lañu tuddee doom ji donc sénégalais ñoo ngi xaar donc léegi nag ci dem ci dëgg comme que lee ay yëfu caaxaan la ay yëfu àdduna la léegi nag dëgg ji nga xam ni moom temps yi yëpp ci la ñuy wax mooy ndaw ñi ndaw sénégalais yi ba fan yii rek am na benn xale bu tudd bébé Aïda réer fan yi ci benn ndaw soo xam ni da ko fekk bundu këram mu jël ko yóbbu. Mef7 TV. xam nga nii may wax ak yéen ci vendredi 22 juin 2022 xale bi mi ngi ci jàmm ndax ndaw si mi ngi ko toppatoo parce que amul doom mi ngi ci ay jafe-jafe donc moo tax mu jël xale bi di ko toppatoo. c'est grave ah c'est grave donc même sax bu ndaw si deful dara xale bi war na ci mën a jàngat yu bëri maanaam ci tolluwaay réew mi fi mu toll ci taxawaayu waajur yi taxawaayu njaboot gi di leen bàyyi xel c'est important parce que àdduna ma toll foofu parce que bu njëkk bi daa ko gis xam nga koñ sax boo gisee la plupart daaw ñu teg suñu buntu kër yi parce que dañ doon xamante dëkkandoo yi ñëpp doon xamante dëkkandoo bu rafet nekk ay voisins nekk ay mbokk ba naan sax dëkkandoo mooy mbokk bi nga xam ni moo gën a jege ñi nga bokkal moo tax lu ma sa xew ci sa kër rek muy bànneex di naqar ñoo fay njëkk a teew mais tey nag bu ndee ba nga xam ne dañ naan borom kër yi tëj leen seen kër yi kuy dugg nga laajte kan la balaa mooy dugg nga fëgg ñu ne ko kan la nga tontu ñu soog la ubbil nga xam ni kon réew mi kon jar nañ xool ñu xoolaat suñu sécurité xoolaat suñu nekkin ak suñu dëkkuwaay yi c'est important parce que kii nan la mën a ñëwee ci kër jël xale bi génn ba raw ak moom benn xale bu ndaw moo ko gis. léegi ana xale bu jigéen bi. xale bu jigéen bi mi ngi biir police teg nañ ko loxo. parce que ki ma gis ma ne ko man Ndeye Gueye maa ko dem ni ko lu tax nga def li nga def soxna si mu ne ma ndogal rek. fu ngeen ko gisee Kaolack wala fan leen wooyee. Dakar la xam nga loolu comme police dafa nekk ci enquête bi li ma ci mën a wax mooy fii lañ ko jàppee parce que jotul a génne xale bi dafa ut fu mu ko làq rek. barke Seydina Mouhamed lii la ma wax ndogal rek ma ne ko defoo ko dara mu ne ma déedéet ma ne ko yaa ngi ko doon jox mu lekk mu ne ma waa ma ne ko doonul woon jooy mu ne déedéet. li ci des nag bu yaakaar naa bu lëndee bu ngeen seetee commissaire Pikine moom dina leen jox feey complètement ma ne ko lu tax nga def li nga def mu sëgg Ahmed Ndiaye ak may dégg parce que mag Ahmed Ndiaye taxaw mu ne ma ndogal rek. mais liñ leen mën a wax daal mooy ñu ngi remercier Sénégal yëpp. ma xool kii ça ne va pas. ça ne va pas ba jël doomu jàmbur yóbbu
ça ne va pas ba jël doomu yàmbur teg toute une famille pression boo xam ne kenn attalu ko ci lan seen doom boo xam ni 1 an la am ak ay weer nga jël ko yóbbu parce que ndogal la yow la yàlla teg ndogal nga jël ndogal boobu xëpp ko une famille c'est compliqué donc parce que la plupart dañuy faral dégg sax ñu naan hôpitaux yi dañuy ay xale day disparaître la dernière fois am na benn ku amoon ay seex benn Guinéen gis nañ ko fi ci YouTube bi moom gis na ñaari doomam ay seex mais par la suite dafa ñëw ñu ne ko benn doom moo fi nekk donc cas yu mel noonu dafa am ñoo xam ne yàlla da leen nattoo ñu ba ñu mën a am doom am barke bëgg doom ci situation yi mel noonu la ñuy amee doom te li gën a garaaw mooy ndaw si da doon dajale ay yére te ëmbul dara jotu ko par la suite nag ba mu jëlee xale bi ci leen xam ni donc moom lii moo taxoon kon mu doon jënd yére yi di denc cela veut dire que bëgg doom amoo doom léegi lan mooy solution yi mooy dem di dem sàcc doomu jàmbur vraiment félicitations à la police sénégalaise vraiment ay jàmbaar lañ quoi. waaw ay jàmbaar lañ te loolu sénégalais yi ñëpp a ko seede àdduna ñëpp a ko seede vraiment macha allah chapeau à la police sénégalaise. jërëjëf yàlla sama sët bi nag tegaguma ko bët de waaye maa ngi yàlla ñaan yàlla ma teg ko bët te mu ànd ak wér ak wér leen. gisaguma ko xol bi sedd na. mënuñu leen a fay yéen dañ leen di bàyyi ak yàlla rek. li lépp bu amee dañuy gërëmi adjudant Yàdd waa surtout police Pikine nag central lañ ko bëgg. macha allah mais sant yàlla alhamdulilah rabbil alamin ba ñu yàlla dénkee police bu xarañ police bu engagé police bu déterminé waaye nag li may conseillé suñu gouvernants yi wala suñu maires yi nañ yokk les caméras de surveillance. caméra de surveillance joué nañ ci rôle bu am solo parce que man su ma dikkee xale bi nekk Sébikotane caméra de surveillance bi nga xam ne moo filmé woon ndaw si ba muy ànd ak xale bi bu doon am na ba mu tourné kon dinañ xam affaire nu mu demee situation bi mais par la suite avec les enquêtes de la police ci lañ xamee ni ndaw si moom mu juree xale bi donc caméra de surveillance dafa am solo lool ndax jamono ji moo ko laaj au XXIe siècle avec la technologie l'intelligence artificielle donc dañu war a toll foo xam ni fépp foo wër ci Sénégal fépp foo wër ci Ndakaaru ak dans toutes les régions dañu war a am des caméras de surveillance parce que avec les caméras de surveillance ci la ñuy gisee ay xew-xew yu bëri yu am ci réew mi ba ci sax la dernière fois HLM 5 ki cambriolé woon transfert d'argent bi ci watu jàq ji donc moo tax ak agression bi amoon ci après le combat à l'arène nationale yu bëri caméra de surveillance dafa am solo donc moo tax képp ku ko mën rek te am noo ko mën a defee rek defal sa buntu kër caméra de surveillance te may incité waat au gouvernement sénégalais ñu yokk seeni caméra de surveillance le maximum de caméra doyul ndax jamono moo ko laaj. La Chine abrite le plus grand réseau de caméras de surveillance au monde, plus de 170 millions. Et la police a adopté des spécifications intelligentes pour rechercher les suspects parmi la foule. La dernière... xam nga chinois yi actuellement nii dañu jaaxal àdduna parce que boo gisee sànq ma ne nañ fexe ba gouvernement bi ñu yokk le maximum de caméras de surveillance peut-être ñun ñu koy utiliser ak les chinois c'est différent parce que les chinois ñoom seen caméras de surveillance c'est des caméras biométriques donc c'est comme suñu carte d'identité yi donc tous les ordres maanaam suñu coordonnées yëpp lay génnee maanaam bu la caméra bi tegee bu lay filmer day génne say coordonnées yëpp man la diw maa ngi tudd diw maa ngi dëkk nangam sama papa mooy kii sama yaay mooy nangam ak nangam bu joxee sa filiation yëpp loolu mooy caméra biométrique donc dañu débloqué 14,5 milliards de dollars donc loolu lañ investir pour les caméras de surveillance partout da lay identifier xam nan nga mel ba ni ngay doxee sa forme maanaam da lay reconnaître ci sa forme reconnaître la ci ni ngay doxee même boo wanee ginnaaw sax da lay reconnaître même boo takkee masque da lay reconnaître lii yëpp nag boo gisee mu am la technologie a beaucoup avancé
technologie dafa avancer d'une sorte boo xam ni d'une façon boo xam ni c'est extraordinaire parce que loolu moo tax tey ñu mën a dawal ay oto yoo xam ni sans chauffeur boo demee en Chine am na ay taxi yoo xam ni sans chauffeur la am na ay drone yoo xam drone taxi au Japon yoo xam ni sans chauffeur la donc am na ay cars yoo xam ni sans chauffeur la c'est vrai que exegul au Sénégal exegul en Afrique mais ça commence la technologie commencé nañ ko pratiquer dans les pays développés moo tax c'est tellement important que ñu concentrer wu sur la technologie et la formation des jeunes dans tous les domaines parce que àdduna moo toll foofu parce que ñun instant bi waroon nañ toll foo xam ni parce que am na ay techniciens yoo xam ni ils sont formés ici ñoo xam ne ay crack lan boo demee à l'extérieur dans les pays développés donc ils sont employés là-bas la moo tax mu ñu defee le retour vers leur pays le Sénégal donc ñu dugal leen dans la technologie à ce que ñu bokk sur les ci pays yi nga xam ni ay pays développés lan mais ma insisté encore ci gouvernement bi ñu jël la jeunesse former leen pour 10 ans pour 20 ans pour que Sénégal ëllëg mu bokk ci dëkk yi nga xam ni dëkk yu ni considéré la donc par rapport à la technologie donc parce que foofu la àdduna toll. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa yi bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.